ne salaamaaleykum salaamaaleykum rek sama fit kay nañ ko ko nangu rek parce que yii ni moom tuji ci moom lay jóge effectivement moo koy àtte Jumbori ñëw ci cas bu mujj bi doxo ci combat royal bi amoon démb doxoon ci diggante Modou Xarañ Lo ak Boy Niang 2 gis nañu ndam lu rëy la nga xamante ni Modou Lo am na ko sénégalais yi ñuy wax ba sub àjjuma la Modou Lo daanoon Eumeu Sène mu ñëwati samedi mu daanaat ko beneen ba ca toppaat di Ama Baldé ba su dimanche la ko daan démb lundi la woon maanaam Modou Lo def na vendredi samedi dimanche biir Pikine. bañ fal ko fa maire waaw fal ko maire nag jamono ji Pikine loolu sant waaw Modou Lo nee nañu ku fay ut extrait de naissance moo la koy jox waaw ku fa génn àdduna yi tamit certificat de décès bi moo koy defal jamono jaal Modou mooy borom Pikine te Jumbori gis nañu analyse bu am solo bi nga defoon Boy Niang 2 li nga ko doon moytuloo ci Modou Lo mel na ni. gisaat nga erreur yooyu démb mu def ko ci. non wax naa ko parce que dama ne Boy Niang c'est que Boy Niang si signature bi dafa wax ba dugal boppam si pèse quoi. mooy ni duma daw. Boy Niang warul woon bàyyi bëreem dafa bàyyi bëreem mooy déplacé nanguwul déplacé. c'est que Boy Niang est-ce que xam nga bu ma ko gisee muy bëre dama koy yërëm xam nga loolu. ah bon oui dama koy yërëm. ndax la mais ñaani waajur mën na lu nekk. est-ce que xam nga loolu. mais combat am ak Modou Lo combat la boo xam ne dañ ko bëri te ñorut combat bi ñorut. ñorut déjà ba pare Boy Niang buy bëre est-ce que xam nga Boy Niang buy bëre day rusloo état. état Boy Niang da leen rusloo. ci naka buy bëre parce que jàng ba yëy këyit nga ne ko ngembul bëre. moo tax soññatuma sama doom ci demal jàngi Boy Niang moo tax soññatuma sama doom ne ko demal jàngi xam nga lu tax Boy Niang si boppam yaa ngi dégg li mu daj cim njàng est-ce que yaakaaroon na ni ci dóorante lay tekkee xam naa ni dafa xool ndeyam ak baayam rek bëgg leen ci génnee du dëgg mais li laxasu si Boy Niang dafa bari mais problème mu Boy Niang démb xam nga lan la. yéex dafa yéex. Boy Niang waaw. Modou Lo ma wax la benn affaire ñi ma gis ci làmb ji ñu ko mën a sonal kenn laa ci gisagum. mooy Sa Thiès te xam nga lu tax ma wax Sa Thiès gaawaay bi. Modou Lo foog nga gaaw. Boy Niang démb dafa yéex. ku yooyu dafa yéex. ba pare même tuus mi sax xol bi moo doon tuus mais yaram bi nanguwut. waaw parce que démb tuusu Boy Niang wala santé pour. non booy mënuloo nit ki njëkk la pare ngay sotti koo ndox di sotti koo ndox ba dernière minute nga ñëw bëgg cee tàng te bu doon maay Boy Niang si catu saaku yi laay bëreeg Modou Lo. te Modou Lo pare na bu yàgg di ko xaar. de loolu xanaa am loo njëkk a pare bi dafa bokk ci làmb ba pare démb Modou Lo làmb bi mu def démb musu ko def xam nga loolu démb dafa nekk ci làmb ji bàkku meeg tuus meeg. ambiance beeg yëpp Modou Lo moo ko yor te Modou Lo bu njëkk ba daawul ambiance du def dara danaan tekk rek. bokkoon na ci mbër moo xam ne buy bëree ambiance du am dafa yambare ci ambiance fi band biir géew la woon mais léegi dafa dem ba nekk band biir bi ambiance nekk biir géew Modou Lo moo leen gën a gaaw te Modou Lo ma wax la benn affaire gis nga demi flexion bi muy def saa bu ko defee nga sëgg kur fañam dalay dal. pour man démb Boy Niang indiwul lenn loo xam ni mun na daan Modou Lo wax dëgg yàlla. démb gisoo ko ci Boy Niang. gisuma ko ci moom ba pare loxo bi mu denc ba daanu yëkkatiwu ko kooku amul sens benn loxo la bëgg a xeexee ak Modou Lo ba pare bi muy daw di songo ni mu xaajalee woon Sa Thiès noonu la waroon xaajalee Modou Lo mais fa mu jël ca suuf moo sori. te dégg naa ay analystes yu mag wax ne tànk Modou Lo ba mu jàppoon bëgg ci nelaw te gisul kenn kuy jàpp tànk Modou Lo di ko ci daanu. waaw mais fi mu téye moo baaxul c'est que am Boy Niang bu fekkoon tànk bi jóg na fi mu ko soxlaa mun na nekk mais fa mu téye dafa suufe moo tax mu surux pourtant moom ni mu daanee Balla Gaye noonu lañ ko daanee rek parce que kii dafa ko sëggal sañaxal ko moom dafa bàyyi ba Balla jóg mu mbaar ko. am na solo en tout cas jàmbaar la na defaruwaat. mais lu mu gaawaay bi newoon ci Boy Niang démb nekku ci. Boy Niang mbër mu gaaw la woon
ba pare gis nga arrière bi mu doon arrière. nit doo bàyyi sa foor parce que Boy Niang li mu bëre démb mayu ko li mu doon mayu ko de. lan nga ko xamee arbitre 3/4 la daan bëree arbitre taf mu dem nga defa ne dafa la ragal mu ñëw dóor la coup ngeen daje mu jàpp la mais taxaw bi mu taxaw noonu te Modou Lo mi ngi ko doon dugal ci piège boo xam ne da ko doon dóor mu daanu mais bi mu demee ba nànd loolu si la xeex ak moom. waaw dëgg. nga ne jàpp waa Parcelles amati nañu ndam ci kaw Pikine. waaw Parcelles moom amati na ndam ci kaw Pikine dañuy féliciter rek ki nga xam ne moom mooy Modou Lo bu baax di ko ñaanal jàmm. yaakaar naa ne comme ni ñu koy waxee rek roi bi moom mi ngi bëgg a yàgg dégguma li ngay wax mi ngi bëgg a yàgg ci ay loxo macha allah ñu ngi koy ñaanal ndax démb Parcelles moom foo sàtti mbattu mu takk macha allah Modou le roi des arènes ñu ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér te roi bi gën a yàgg ci loxo moom lañ koy ñaanal di ñaanal tamit ki nga xam ne moom mooy Boy Niang rek yaakaar naa ne dañ koy ñaanal yàlla tamit bu ko mayee beneen combat yàlla may ko li nga xam ne moom mooy victoire rek waaye Modou moom yaakaar naa ne miss na Pikine nag waaw am na fa vendredi am na fa samedi am na fa dimanche ak lundi altine xëy na leen kon mi ngi noonu am na fa ñetti fan dimanche kon moo tax xale yi nag daal di koy nommer rek li nga xam ne mooy maire Pikine moom daal Pikine kenn ko fa de xam naa ñu ngeem Pathé Baldé andi ko borom affaire yooyu mooy loolu mooy lu affaire yooyu mooy moo fa des de moo fa des de fu mu dool ni moom raas na ko moom wax dëgg yàlla raas na Pikine dañuy ñaanal rek Pikine tamit macha allah ndax ñoom tamit yaakaar ne dama yaakaar ne est-ce que arène bi sax ba mu fa sampee ñii lii jig na leen sax dama ragal nag gars yi est-ce que du ñuy yooru sax di ñëw ci biir kii bi di leen fa dëf ay di leen fa miine ay bagage affaire bi daal jigunu yeb na leen daal Pikine daal mu am na ñam na fa àjjuma ñam na fa samedi ñam na fa dimanche ñam na fa lundi ñu samp ko fa maire tamit commune d'arrondissement bu Pikine comme Pikine loolu waaw mi ngi noonu rek kon nag nañ Pikine Ouest Jumbori léegi nag xanaa Modou Lo du dem retraite yóbbaale couronne bi foofu moom comme ko fi bàyyi war na am adversaire ku ci mel ni Reug bi daan bëri ki démb Bombardier ak yooyu boo Reug Modou Lo war na mën a bëreeg ñooñu waaw war na mun bëreeg moom wala mu may saa kees aussi comme mi ngi may booy mais xam nga Modou Lo réussir na ci loo xam ni ci courant bi loo xam ne ay moroomam réussiruñ ko parce que Balla Gaye dafa jël courant bi daan ci Tapha Tine ñu daan ko yaa ngi dégg Bombardier jël ko daan ci kan xam nga daan ci am na kum ci daan après bi mu ñëwaatee Eumeu Sène daan ko Eumeu Sène jël ko ñu daan ko mu kii jël ko Modou Lo la ci daan après waaw non Bombardier Modou Lo boobu waaw final roi des arènes la moom la ci daan mu ñëw Eumeu Sène daan ko léegi nag Modou Lo réussir na ci lu ci moroomam réussir parce que am na ci 2 combats yoo xam ne daan gagné na ko ci waaw mais doyut parce que ba tey record bi fi Yékini bàyyi ak Manga kenn dabagu ko parce que ñooñu toog nañ ci 10 ans kenn daanu leen ba pare Modou Lo tolloogul fu muy bàyyee làmb xam nga mais nañ làmb ba ci kanam rek nañ làmb ba ci kanam ba pare courant bi nii jël ko 16 boobu dafa diis est-ce que duñ leen ko defal ceinture mu oyof mais 16 boobu chaque jour nga ñagar-ñagareek moom ñëw xam nga joxoon ko paa yooyu di noppalu moo gën te wut belt mu oyof mais 16 beeg yat wu gudd woowu yaa ngi dégg boo ko dee bëgg a indi Modou Lo saa buy bëre day sonn xam naa ne li muy luyee ci camion bëri na chaque bëre nga teg ko ci camion mu ñëw bu paree nga delloo ko mais 16 boobu nañ ko changé def ko benn affaire boo xam ne day xaw a tuuti loolu moo gën mais ngandam di njuxlaan googu mu yor ko chaque jour mu indi ko métti na ci moom de d'accord loolu am na solo